Hello, ladies and gents. Hello, dear sisters and brothers. Hello, dear followers. Welcome back to my channel for learning English. Welcome to Jangalma ANGLAIS ci wolof. Salaamaaleykum sama gaay maa ngi leen di ziar bu baax di leen wax dal leen jàmm ci suñu chaîne YouTube bi nga xam ne moom lañ tuddee Jangalma ANGLAIS ci wolof. di leen di fàttali rek képp koo xam ne nii abonné go mun nga dem ci chaîne bi nga abonné. boo abonné nga bës cloche de notification bi ndax vidéo buñ dugalaat rek nga mën koo am nga ko di ko partager tamit ak say xarit yu nga xam ne ni dañaa bëgg jàng anglais. Don't forget guys to subscribe and to share the videos with your friends who like to learn English. tey nag dañuy jël benn leçon bu nga xam ne nii moo leçon bu bees lañu war a jël waaye ba tey rek bu kenn fàttee abonné ñu abonné gun ngeen abonné. aywa tey nag leçon bi moo nekk body parts moom la ñuy jàng moo nekk yaram donc wàllu yaram cër yu nekk ci yaram tey moom la ñu war a jàng waaw muy ay vocabulaire yoo xam ne nii yu am njëriñ la ci mi boo bëggee wax sama fii mooy métti yooyu yëpp ni ñuy waxee tànk danañ ko jàng ay boppul donc cër bu nekk ci yaram bi rek tey loolu la ñuy jàng donc body moom mooy yaram parts moom mooy partie donc xaaju yaram mën nañu wax loolu. aw let's go guys. forehead buñ ko waxee nag moom mooy jë donc jë nit ñi naan koy jëb donc jë mooy fii ci kaw donc jë forehead aywa bu ci tegu moom moo nekk face moom moo nekk kanam donc am na ñuy wax xar kanam donc kanam mooy visage en français moom moo nekk face head donc head moom moo nekk bopp donc bopp moom moo nekk head bopp head hair moom moo nekk donc ñi naan karaw ñi naan kawar boo ci wax rek baax na kawar hair mooy kawar waaw hair mun naa lay wax ne your hair is black sa karaw bi dafa noir your hair is black sa kawar gi dafa noir waaw dafa ñuul hair moom mooy kawar your hair is black waaw your hair is white sa karaw gi dafa weex comme ça ku bee jaaw nga wax ko loolu. ñi ñëw ci beneen bi moo nekk eye moom mooy bët eye donc eye moom moo nekk bët. close your eyes donc eye moom moo nekk benn bët fu nekk ñaari bëri ñu ne eyes comme koy wax kerem rek kerem da ngay dégg gaay naan ko eyes radi donc close your eyes waaw yow gëmmal sa bët yi close your eyes tëjal sa bët yi waaye gëmmal sa bët yi. eyelid donc eyelid moom mooy yéen donc yéen moo nekk karaw bu nekk ci kaw bët bi noonu moom la ñuy wax eyelid donc eyelid moom moo nekk karaw bu nekk ci kaw bët bi eyelid moom moo nekk ñu naan koy ñu naan koy yéen donc eyelid. nose moom moo nekk bakkan nose your nose is round sa bakkan bi dafa rond donc your nose is round nose moom mooy bakkan nose moom mooy bakkan. your nose is big sa bakkan bi dafa ngand de sa bakkan bi dafa rëy your nose is big. chin donc chin comme kuy wax chin rek chin moom mooy sikkim donc sikkim moom mooy chin comme kuy wax chin waaw chin moom mooy sikkim. ñu amaat beneen moo nekk neck waaw neck buñ ko waxee moom mooy baat donc baat waaw sa baat fii moom moo nekk neck. his neck is long kii baatam bi dafa gudd. neck moom moo nekk baat donc baat neck waaw
comme kuy wax nekk rek. ñi jël beneen moom moo nekk ear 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 buñ ko waxee moom mooy nopp ear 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 comme ça may waxtaan sama xarit nga ñëw dikki ma ne booy tëjee sa nopp yi waaye close your ears. donc ear moom mooy benn nopp, ears moom mooy ñaari nopp. close your ears close your ears tëjal sa nopp yi maanaam bul dégg. cheek donc cheek moom mooy nekk lex. oh his cheek is big, kii lex mi dafa ngand. cheek. mouth wala nga ne mouth, donc ba wax baax na. mouth moom moo nekk gémmiñ. mouth his mouth is big, kii gémmiñam gi dafa ngand. his mouth is big. open your mouth, ubbil sa gémmiñ gi. donc comme ça nit ki di wax déggoo nga ne ko open your mouth, ubbil sa gémmiñ. close your mouth, tëjal sa gémmiñ. close your big mouth, tëjal sa gémmiñ gu ngand. lip buñ ko waxee moom moo nekk tuñ. donc foofu la gaa yi jëlee lip lèvre. lip moom moo nekk tuñ. waaw lip tuñ. lip. tàng fii duñu wax tong mais tàng. yow tàng moom moo nekk làmmiñ. tàng donc fii day oo bi kenn duñ liir tong mais tàng comme kuy wax dafa tàng. donc tàng ñu jël beneen bu ci tegu moom moo nekk tuuf wala nga ne tiif. donc tuuf wala nga ne tiif. tuuf moom moo nekk benn bëñ lay signifier tuuf. tiif ay bëñ, donc ñaar jëm kaw. tiif. go and brush your teeth, demal nga brosse sa bëñ yi. donc bëñ yi donc tiif ngay utiliser. tiif moom mooy nekk ay bëñ. boo bëggee wax nit ki demal nga brosse ji boo doo utiliser tuuf mais tiif ngay utiliser parce que bëñ yu bari la, nekkul benn bëñ bi rek lay séparer brosse ko waaw. beard buñ ko waxee nag moom mooy ba tey donc karaw sikkiñ. beard. skin moom moo nekk der maanaam deru yaram waaw. dark skin moom mooy nekk der bu ñuul. dark skin. white skin moom moo nekk der bu weex maanaam tubaab. hen donc hen moom moo nekk loxo. give me your hand, jox ma sa loxo maanaam dimbale ma. donc hand mooy loxo. hand. give me your hand. shoulder moom moo nekk mbagg. donc mbagg yi ci loxo bi ci kaw a kaw moom la ñuy wax shoulder. elbow moom moo nekk conc. donc conc bi sama conc bi. elbow moom moo nekk conc. finger moom moo nekk baaraam maanaam benn baaraam moom moo nekk finger. ok baaraam yu bari nga ne fingers. donc finger moom mooy baaraam loxo ci mit. finger baaraamu loxo. ñi am beneen moo nekk leg moom moo nekk tànk. donc tànk leg moom moo nekk tànk. leg. nii donc nii kaa bi kenn du ko liir mais nii la ñuy wax. nii moo nekk oom. genou en français. donc nii moo nekk oom. fekkee ñaari oom yi nga ba xool danga naan knees moom moo nekk oom. beneen bi moo nekk thigh. donc thigh buñ ko waxee moom mooy pooj. donc boo jógee ci tànk bi di yéeg ci kaw pooj moom moo nekk thigh. donc du taille mais thigh. fingernail
fingernail. Finger jàngoon nañ ko léegi moom moo nekk donc baaraam, nail moom moo nekk we. Fingernail moom moo nekk we, donc wewu baaraamu loxo yi, we bi moom la ñëw fingernail. Finger rek, donc fingernail moom moo nekk we. baag comme koy wax donc baag am na buñ fii baag kë ngay am, donc baag moom moo nekk gannaaw, donc sa gannaaw gi waaw. baag gannaaw. stomach comme kuy wax am gaa yi feebar bu ñuy wax man dama yore stomac, donc stomac day moom mooy signifie biir, donc biir wala nga ne belly stomach wala nga ne belly, ñaar yëpp boo ci wax baax na, moom mooy biir. waaw biir, sama biir bi day métti, stomach. donc okay guys, thank you for watching the videos. Thank you also, don't forget to subscribe and to share the videos with your friends who like to learn English. Okay guys, you can also follow me on YouTube, Facebook, Instagram and TikTok. Thank you. See you in another class.